bismillahi irrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci suñ jataay yi tafsir al quran al karim yi ñu ànd ak yéen ajuma ji jot ci waxtu wi ci jataay bi weesu jeexaloon nañu suuratul xaaqa tey ñu war a dugg ci weneen saar wi ci topp te mooy suuratul maarij al maarij boroom xam-xam yi wuute nañ ci lu muy tekki am na ñu ne maarij li muy tekki mooy ay yéegukaay am ñu ne al maarij li muy tekki mooy ay daraja am na it al maarij li muy tekki mooy ay néeg te mooy néeg yàlla waajal ñi ko gëm ca àjjana am ñu jàpp ne maarij mooy yéegukaay malaaka yi wala boog bunt yi nga xam ne moo am ci asamaan lu ci mën a am yooyu yëpp lu ci ne mën naa ne yàlla tàmbalee saar wi ci nettali ñu wax ne saala am na ñu jàng saala am ñu jàng saala nag mooy njàngin wi gën a siiw nga xam ne jumhurul qurra moom la ñuy jàng doonte wuute nañ ci li muy tekki ndax daa am ñu jàpp ne saala bi mooy saala bi tekk laaj am ñu jàpp ne saala bi maanaa addu'a maanaam ñaan lay tekki am ñu jàpp ne sax saala mi ngi jóge ci assaylaan bi firi yol mooy ndox mi wala ngaan waaye mën nañu jàpp biñ njëkk a wax te mooy saala bi tekki laaj yàlla ne saala saailun ab laajkat de laaj na aji laaj na lan lay laaj bi azabi waaqi' mbugal moo xam ne dafa mel ne tàbbi na ba noppi gis nga yàlla bu yéefar yi di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir reetaan ko ak mokke ko yàlla dafa jëfandikoo baatub waaqi' mooy lu xew ba noppi ngir bëgg leen a wan ne lii ngeen di laaj ngir ñaawal yonante bi ak di ci sikk sàkk ak di ko yàkkamti dafa mel ne xew na ba noppi sax ndax wóor gum woon a dina xew moo tax mu ne bi azabi waaqi' ñëwut bi azabin sayaqa waaye waaqi' la wax mbugal moo xam ne xew na ba noppi ñoom dañu ngi laaj mbugal moo xam ne ni ma leer na dana xew tax na mu mel ne sax xew na ba noppi li tax yàlla nettali lii mooy dafa am ci yéefar yi ñoo xam ne su leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan waar di leen wax yawmal qiyaam ak ciitaanga ya fay xew ngir bëgg ñu gaaw tuub bala ñuy faatu dañ ko daan reetaan nga xam ne dañoo yàgg dégg yonente bi di leen xupp ci mbugalum yawmal qiyaam te gisuñu ko ba mujj nag su ko waxatee ñu naan ko waaw mbugal mi ñuy wax moom ba kañ lay ñëw nga xam ne dañ koy laajub reetaan ko ak mokke ko waaye laajub yàkkamte ko ndax ñàkk koo gëm Sufyaan mi ngi wax ci beneen béréb naan wa yaquluuna mata hada al wa'd in kuntum saadiqin yow yonente bi lii nga ñuy dikk muy mbugal mi kañ lay ñëw wax ne feneen itam ne ko wa yastaajiluunaka bil azab ñoom dañuy yàkkamti mbugal moom nga leen di dikk dem bala koy laaj sax waaye nañ xam ne wala yuxlifa allahu waada yàlla moom li mu dige du fomm mukk faaw mu am kon ñoom dañ doon laaj mbugal moomu ngir ñaawal yonente bi waaye ñaawal jullit ñi mooy reetaan leen moom la alxuraan nettal ci beneen béréb ba tey di wax ne ñoom dañ daan wax ne allahumma in kaana hada huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaratan min alsama aw itina bi azabin alim yow yàlla lii nga yónni si yonente bi mu ñu koy wax bu fekkee muy dëgg ci yow wàccee ci suñ kaw ay doj tawal ci suñ kaw ay xeer yu jóge asamaan wala boog nga wàccee ci suñ kaw mbugal te lépp dañ ko doon wax ngir ñaawal ak ñàkk a gëm li yonente bi di wax moo tax yàlla bi mu ñëwee ba leen tontu mu ne bi azabi waaqi' mbugal moo xam ne xew na ba noppi
ndax amuñu li ñuy sëkk sàkk ndax luy ñëw la te arab yi dañuy wax ne kullu ma huwa aatin fa huwa qarib lépp loo xam ne luy ñëw la loola lu jege la loolu lu jege la. am na ñu wax ne ñi doon laaj loolu mooy mbugal moomu mooy benn yéefar bu tudd an-Nadir ibnu Xaaris am na it ñu ne Abu Jahlin la am na it ñu wax ne ñoom ñaar ñëpp la. loolu tax na ba mbugal mi moom dal na seen kaw ñoom ñaar ñooñu ci àdduna ndax ci xarab Badar ñoom ci lañu faatu nga xam ne kon jot nañ seen wàll ci mbugalum àdduna mu des nag yowmal qiyaam bi nga xam ne moom muy gën a metti bu ñëwee muy gën a metti bu ñëwee. kon yàlla ne am na aja laaj du laaj mbugal moo xam ne luy tàbbi la te daanaka mel na tàbbi na ba noppi. mbugal moomu nag ñoom ñeel mooy lil kaafiriin laam gi foofu maanaam ala lay amee mooy mbugal muy tàbbi ci seen kaw mooy maanaam alal kaafiriin lay amee. lil kaafiriin laysa lahu daafi' mbugal la moo xam ne ci yéefari lay wàcc te mbugal moom buy wàcc kenn mënu koo fànq kenn mun leen défendre ñoom yéefari bu yawmal qiyaama ba yàlla di wàcce ci ñoom mbugalam moomu kenn mënu leen a défendre kenn mënu leen a protéger. mbugal moom ci kañ lay jógee minallahi zil maarij mi ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy borom maarij waxoon naa léegi ne la borom xam-xam wute nañ ci li muy tekki. am na ñu jàpp ne rek mooy ay yéegukaay am ñu jàpp ne mooy daraja am ñu jàpp ne mooy néegi yàlla tere la jaamam ñi ci àjjana yépp du ci na mën naa ne. kon mbugal mi ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy borom maarij taarujul malaaikatu war ruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. moom yàlla moomu mooy ki nga xam ne ci moom la malaaka yi di yéeg jëm ak ar ruux li gën a wér ci waxi borom xam-xami tafsiir yi mooy jibril ar ruux mooy jibril ndax ñëw na ci yeneen bërëb yàlla tudd ko ar ruux. kon mbugalum yàlla moomu nga xam ne mooy borom maarij ndax ci moom la malaaka yi di yéeg jëm malaaka yi ak jibril ci moom lañuy yéeg jëm ci bis boo xam ne ab dayoom day tolloog 50,000 at. yawmal qiyaam yàlla wax na ne dana durer lu mat 50,000 at kon loolu yàgg na lool. doonte képp koo xam ne texe nga mën naa bañ a yàgg ci yow ndax am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa nettali wax ji mas naa wax ne yawmal qiyaam day dana diire 50,000 at benn saxaaba ba ne ko waaw loolu moom yàgg na di yonente bi ne ko nag waaye nag bu dee ku gëm yàlla daanaka julli 2 rakka sax muy gën a metti ci moom bis boobu. am na ñu ne yàlla am na ñu muy defal tawfeex ba nga xam ne bis boobu li muy yàgg day mel ne dafa xew ci diggante 2 julli loolu moo tax sax ñu tudda yàlla sari'ul xisaab ak asra'ul xaasibiin mooy ki gën a gaaw daal ab xisaab ak réglé ndax bis ba li muy yàgg am na ci ñu muy defal tawfeex ñoo xam ne duñu yëg yàggaay boobu. ginnaaw bi nga xamee ne yàlla xam la ne yéefar yooyu di yàkkamti bis penc ak mbugal mi bari ko laaj ngir reetaan wala ngir yàkkamti ko mbugal moom mi du ñëw la ci seen kaw te kenn du leen mën a aar bu ñëwee te mbugal mi ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy borom maarij moom mi nga xam ne ci moom la yi malaayka yi di yéeg jëm bis penc boobu nga xam ne bu ñëwee dana gudde ci ñenn ñi ba yàgg ne diirub 50,000 at. bi ma waxee loolu ba noppi nag mu naan dalal xel yorante bi ne ko fasbir sabran jamila yow yorante bi maa ngi lay dénk nga muñ gu rafet maa ngi lay dénk nga muñ
ci li la yéefar yi di reetaan ak ngay wax ba àggal ñu di ko weddi ne la waxu dëgg wala ñu di la mokke naan la li ngay wax ba kañ lay xew loolu xam nga ne lu metti la di wax mbir mu leer na la li ngay wax dëgg la lu wér la te ñi ngay waxal da nga leen a yërëm lool bëgg ñu jariñu waaye ñoom ñu lay mokke ak di la reetaan nga wax ba àgg ñu naan la waaw li ngay wax moom yàgg nga ko wax te gis gun ko kañ lay ñëw te moom mi koy wax moom leer na ko ne luy ñëw la waaye nag ab digam ca dëggut yàlla rek moo xam kañ lay xew loolu moo tax yàlla nag kon muñal lor giñ lay lor ci ay wax ak lor giñ lay lor ci ay jëf lépp na nga ko muñ ko rafet mooy man ngaa fayu am nga kàttan waaye loolu bu mu tax nga fayu da ngay muñ te itam bul jàmbat ndax jàmbat ak muñ ànduñu kon muñ ko rafet mooy da ngay muñ te itam bul jàmbat kenn saw naqar bu kenn xam saw naqar innahum ñoom yéefar yii li tax ñuy laaj bis penc kañ la ak di ko yàkkamte ak di la reetaan ci boo koy wax li tax loolu mooy yarawnahu ba'idan ñoom dañ koo gis muy lu sori jàpp ne ñëwagut jàpp ne ñëwagut loolu moo tax ñuy di la laaj kañ lay ñëw ak di la reetaan waaye nag ñun yàlla day wa naraahu qariba ñun moom gis nañ ko muy lu jege ndax kullu ma huwa aatin fa huwa qarib lépp lu ñu la luy ñëw la faaw mu ñëw te du jaas xamal na lu jege la loolu moo tax mu jëfandikoo ci bopp saar bi azabin waaqia nga xam ne waxut azabin sayaqa mbugal moo xam dana xewi waaye dana mbugal moo xam ne xew na ndax wóor gu ko wóor na moom luy xew la te du fomm mukk kon innahum yarawnahu ba'idan ñoom dañoo gis ne bis penc lu sori la waaye ñun yàlla nag wa naraahu qariba ñu gis ko ñun moom muy lu jege kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw génn ci aay ci topp salaamaaleykum bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñuy déglu ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul qur'aan al karim yi ñu baaxoo ànd yéen ajuma ju jot ci waxtu wi ñoo ngi woon ak yéen ci suratul ma'aarij ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laayab juróom-ñaar te mooy fi yàlla doon waxe ne yéefar yi day ñoom dañoo jàpp ne yawmal xiyaam lu sori la ñun yàlla nag ñu gis ne moom lu jege la ndax luy ñëw la te lépp luy ñëw lu jege la innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba bi mu waxee loolu ba noppi nag mu ñuy nettali nag lenn luy xew ca yawmal xiyaam di ay tiitaange ak ay mbugal yu muy teg ñi ko weddi woon lépp nag ngir bëgg nit ku nekk waaroo ci mu ne yow ma bis la boo xam ne bu ñëwee muy bis penc boobu may wax bu ñëwee takunu samaa'u kal muhli asamaan si sax day dem ba ruy ba mel ne ak diw noonu yi ak diw di génne ci bu ñu sagalee dara jël benn matière lu mel ne gerte wala leneen sagal ko diw ga di siit noonu la asamaan si di mel yawmal qiyaam am na it borom xam-xam bi ko firee nekkal muhli day mel ne xaalis bu ñu togg xaalis bu ñu lakk mooy tëgg yi nga xam ne dañuy tëgg xaalis ak or noonu ñuy réyale xaalis ba mu ruy ñu koy xel lu mu leen neex di ci defal lu ñu bëgg a defar kal muhli nee ñu loolu lay tekki kon day ruy moom asamaan si lépp ngir tàngaayu bis ba ak tiitaange yee xew ci bis ba wa takunul jibaalu kal hihni doj yi itam li ñuy dëggal bu yawmal qiyaamee dañuy nooy nepp ba mel ne wëteen mbaa ñu nooy nepp ba mel ne kawar kal hihni bis boobee day metti ba nga xam ne bu ñëwee wala yasalu xamimun xamima benn xarit du laaj te xaritam kenn du laaj xaritam nit ke lu ngeen xaritoo bu yawmal xiyaama ba ngeen teew ci kanamu borom bi jàkkaarloog ciitaange yi seen jëf yi ñu koy lañbat di ko yebbi benn par benn di ko lim te kenn ci yéen xamagut fan lay mujj
su boobaa wala yasalu xamimun xamima benn xarit du tala xàlli mbaa muy laaj ab xaritam mbaa mu koy jéem a sax défendre mbaa mu koy jéem a layal ku nekk sa bopp rek ngay tal ku nekk sa bopp dong ngay tal mooy looy sëkk soxla kon wala yasalu xamimun xamima mooy benn xarit du tal moroomam xarit yu bari nag jublu ci rek ñaar ñuñ xam waaye lu bari ci ñi xaritoo ci àdduna bu yowmal xiyaama kenn du tal sa moroom kenn du tara défendre sa moroom mbaa nga koy tinu mbaa nga koy yokkal yenn yiw yu baax ngir mu mucc ku nekk sa bopp ngay tal ni ko yàlla waxee ci beneen béréb ne li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi nit ku nekk si yowmal xiyaama day am mbiram mu ko doy sëkk ku nekk da ngay am sa mbir mu doy sëkk ba doo tal keneen ak lu woon xaritoo bi mu waxee loolu mu mel ne dana am ñu laajte ne waaw xanaa li tax xarit du tal xaritam foofa yawmal xiyaam mooy da ko dul gis xanaa yàlla ñëw dàq loolu moo tax mu tàmbali jeneen wax ju bees ne aha kay yubassarunahum danañ gisante de gis nga foofu mu ne hum wax mbooloo te fii ñaari xarit rek la fa tudd waaye lii tax mu def hum mooy ndax mbooloom ñi xaritoo rek maanaam mbooleem ñi xaritoo ñëpp buñ leen dajalee dañ mujj nekk mbooloo mu ne nag yubassarunahum danañ gisante xarit dana gis ab xaritam kum xaritoo lool ci àdduna di janoog moom waaye du ñemee wax benn baat nangoo def dara luy niru ni sax day wane ne kii sama xarita woon ndax li tax mooy day jàq day tiit day am lu ko day sëkk kon du ñàkk du caagi ne dañ dul gisante waaye danañ gisante waaye nag kenn du tal sa moroom yubassarunahum danañ gisante waaye kenn du tal sa moroom ndax ku nekk da ngay am loo day bis la boo xam ne bu ñëwee yawaddul mujrimu ki nga xam ne da doon tooñ yàlla te tooñ yàlla la ca jiitu mooy weddi yàlla wala boog nga gëm yàlla ba noppi defoo ay ndigalam te di ko moy yawaddul mujrimu tooñkat boobu dana na ngéej dana mébét ne ngéej law yaftadi min azabi yawma idin bi banii su mënoon a fexe ba mucc ci mbugalum yawmal qiyaam moomee maanaam ci joxe ay doomam yépp alku doomam yépp tàbb ca mbugal ma moom mu mucc suñ ko proposé woon sax dana ko nangu ku nekk képp ko ab tooñkan nga yawmal qiyaam da nga tiit càq ba ne ngéej ne aka neexoon ñu laaj ma sama doom yépp doom yi ma bëggoon jur leen bëggoon leen lool ñu jaral ma lu ne ma ñàkk ci ñoom lu ne sonn ci ñoom aka neexoon tey ñu laaj ma leen ma joxe ñoom ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma man ma mucc buñ ma ko proposé woon ne ma ndax ñu jël sa doom yi ñoom ñëpp ñu tàbbi ca mbugal ma te yow nga mucc du ma ci teg baat dama naan waaw law yaftadi min azabi yawma idin bi banii day ngéejowoo mucc ca mbugal ma moom ci joxe ay doomam wa saahibatihi wala sax soxnaam si mu bëggoon lool itam danaan ngéej aka neexoon moom soxna soosu alku tàbbi ca mbugal ma ndax man ma mucc suñ ma ko laajoon nit ma d'accord wa axiihi ak sax frère am bu bokkal ndey ak baay mbaa ku bokkal baay ñu bëggante woon soppante woon yërëmante ba tey dana tiit ba suñ ne ko woon na sa frère bi ñu tàbbi ca mbugal ma ndax te yow nga mucc day nangu ndax jàq mu teg ci ne wa fasilatihi nit ki day tiit ba famille bi mu bokk sax askan wi mu bokk buñ ne ko woon na ñoom ñëpp tàbbi ca mbugalum yàlla me te yow nga mucc sax mu nangu wa fasilatihi ak famille ba nga xam ne te ñoom la askanoo te ñoom la bokk allati tuwihi famille ba nga xam ne ñoom ñoo koy làq ñoo koy dimbali moom itam mu leen dimbali koo di leen wettili koo sa mbokk yooyu nga amoon bokk ak ñoom lu bari daan leen défendre di leen jàppale ñoom it ñu lay jàppale yawmal xiyaam tooñkat bi dina tiit ba ne sama mbokk yépp sax bu ma yàlla ne woon nañu dugg safara tàbbi ca mbugal ma taman ma mucc ma nangu ndax tiit mbugal la moo xam ne ku ne ko jàkk rek lépp loo yaakaar mën na caa musal di nga ko def tooñkat bi kon dana mébét
mucc ci mbugalum yàlla moomu ñu tàbbal ci ay doomam wala soxnaam salaam wala frère am wala mboolem mbokkam yépp yëmut ci ñooñu dong sax waaye wa man fil ardi jami'a mboolem ñi woon ci suuf ñépp sax su ko yàlla ne woon leen rek moo fi sës mooy ma mbugal waa suuf sëpp te yow nga mucc su ko yàlla waxoon loolu sax mu nangu ndax tiit foofu day bëgg a wane ne kenn du fa tala yërëm kenn du fa tal kenn ndax bu fekkoonte ne nit ci tiitaangeem eggut fenn fi su ko yàlla ne woon teemaa lakk sa soxna wala say doom wala sa mbokk yi te nga mucc dana jéem a négocier dana jéem a am lu muy wax ba munta ñàkk nag mu doog a nangu waaye foofu nit ki day jàkkaarloog mbugal mu metti tiitaange ñu metti itam jàpp ko moom tooñkat bi ba nga xam ne bu ko yàlla waxoon loolu du ca teg baat moom sax da koy bëgg ci xolam da koy mébét ci xolam moom da koy mébét ci xolam danaan ngéej yàlla waxoon ko loolu ak day wax ci xelam naan ak a neexoon sama mbokk yëpp tey tàbbi ca mbugal ma te man rek ma mucc man daan naa mucc rek ndax mbugal mi ma gis moom dara jërut tàbbi ci kon day dem ba man fil ardi jami'an mboolem ñu woon ci suuf ñëpp daan ngéej ak a neexoon ñu mbugal leen te man ma mucc summa yunjihi ndax mu mucc yàlla nag ne kàllaa déedéet loolu du mën a nekk de kàllaa bu ko yàlla waxee rek ma ngay xuppee kon wax na yii ba noppee daal nag yooyu ma wax yépp nag tooñkat bi doon tooñ yàlla ba demee di ko mébét ak di ko bëgg kàllaa du mën a nekk loola du mën a nekk mukk man yàlla du ma ko nangu innaha lada lay ab añam kay moom mooy sawara wuy tàkk di bédax bédax lada mooy sawara wu tàng jër sawara wu tàng jër moom mooy ab añam moom nga xam ne daan tooñ yàlla bi mu waxee lada ba noppi mu wax lada moomu ni mu mettee ak ni mu tànge mu ne nazaatan lishawa moom lada moomu dafa tàng ba dafay ñori ay der képp koo xam ne dugal nañ la te wala iyaazu billahi dafay muri sa der bi da koy lakk ba mu mureeku am na ñu ne deru bopp la ci jublu ndax li shawaa ji mu wax waaye am na ñu ne deri bopp ak loxo ak tànk lu ci mën am day wane rek tàngaayu laza boobu nazaatan la yàlla wax foofu jëfandikoo siira mubaalaga mooy dafa mën a lakke lool ba day ñori ay der nit ki ay deram day lakk yàlla remplacé ko yeneen deraat laza moom lakkaat ko yàlla defal ko yeneen der mu wéy ci mbugal mu mettir boobu te du dakk mukk nazaatan lishawa kon moom laza moomu dafay ñori ay deri bopp ak ay deri loxo ka mbugal moomu di tàbbi ci kawam nag mooy koo xam ne tad'u man adbara wa tawalla moom laza moomu muy sawara woowu tad'u dafay day woo ñu war a tàbbi ci moom ndax xam na leen xam na ñu doon mooy yàlla ci àdduna nga xam ne ñoom ñoo jaaroon yoonu safara woowu ba war caa dugg moo tax bu ñu demee ëllëg yawmal xiyaam nag sawara boobu da leen di woo ndax da leen xàmmee tàddu da leen di woo ñan lay woo man adbara wa tawalla képp ku wonoon ginnaaw ndigale yàlla yi di def ay tereem ba noppi fetteerlu ñooñu la laza moomu di woo wa jamaa day woo itam ñi nga xam ne dañoon dajale alal te doo ñu xool fu muy jóge duñ jekku rek jël ànd ceeg xër gu metti ba mu dox seen diggante ak yàlla fa awaa ba noppi itam di ko denc duñ ci joxe azaka duñ ci génne àq yàlla kon laza ñooñu lay woo ñi féeteelu woon wan ginnaaw ba noppi wa jamaa di dajale alal ju xaraam ba noppi ànd ci xeer ba mu dox seen diggante ak yàlla ba noppi fa awaa ñu koy denc duñ ci joxe àq yàlla ñooñu la laza di woo loolu bokk na ci waral mbugal yawmal qiyaam yàlla dafa bëgg ku mu jox alal nga cay génne àqam waaye ñàkk cay génne àqam dina tax alal ji nga ñàkk ko ba noppi itam mu jural la mbugal yawmal qiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu set yàlla dina yónni ñaari malaaka ñu wàcc ci suuf kenn ki di wax ne yàlla képp kuy joxe alalam ci yoonu yàlla yàlla nga ko remplacer leneen lu ko gën te
te barkeel alalam. keneen ki di wax ne nag képp kuy nay ci alalam di bañ a joxe ak yàlla na nga yàq alal ji. loolu moo tax laza moom bu ëllëgee ñami lakk dajaa bokk koo xam ne doon dajale alal te du ci xool lu xaraam ak lu dagan ba noppi itam di ko denc du ca génne ak yàlla. kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw génn ci aay ci topp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi arrahmani irrahim. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ji jot ci waxtu wii. ci suñ jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laaya fukk ak juróom-ñett ci suratul maarij. yàlla doon wax melow tooñkat yi nga xam ne dañ koy tooñ, wax tiitaanga ya am yawmal qiyaam ak tiis ya fay am, wax itam tooñkat yooyee seenu melo ak mbugal ya ñuy dajeel. biñ jógee ci loolu mu ñëwaat di ñu nettali xeeti nit ñi am. nit ñi dañoo bari te bokkuñu. yàlla nag bu waxee nit ñi tekkiwu ne dafa am kum jubloo wax, waaye ay melo lay joxe yoo xam ne rek kenn ku nekk xam nga sa bopp. bu fekkee gis nga melo yooyu nekk ci yow rek nga xam ne yow dangaa bokk te ñaan ñi yàlla doon wax ci façon nit yooyu. melo yooyu mu wax bu fekkee yu baax la nga gën koo yokk góorgóorlu, bu fekkee yu baaxul la nag nga moytandiku ko, ndax am na ay mbugal yooyu topp yoo xam ne soo ko moytandiku wut mbugal yooyu day daan sa kaw. yàlla ne innal insaana, nit day mooy doomu aadama, xuliqa halua, des koo bind muy ko ëppal. alhaluu mooy koo xam ne lum dugg rek day ëpp. buy jàmbat njàmbat la day ëpp, su amee xéewal itam bay sant cant ga day ëpp. yàlla nag am na ci nit ñi ñoo xam ne moom dañ leen a bind daal ñu nekk ñoo xam dañoo ëppal lool, duñu digg doomu, te yàlla dafa bëgg ku digg doomu ku ne ci digg bi. ku ëppal mooy kan? mooy koo xam ne iza massahu charru, su ko aw tiis dalee. aw tiis mën naa nekk feebar, mën naa nekk njàqare, mën naa nekk ak ñàkk, mën naa nekk lu ne. waaye ko xam bu ko aw tiis dalee daal jazua, day jàmbat ak di firfiri. wa iza massahul xayru, bu fekkee aw yiw moo ko dal, aw yiw mooy mën naa nekk koom-koom wala ak wér wala yu mel noonu. su ko dalee nag moom manua, day lànk fuuyoog moom du ca dimbale kenn. yàlla neen am na nit ñi ñoo xam noonu lañ mel, dañoo ëppal ba nga xam ne bu leen aw tiis dalee duñ dellu ci yàlla muñ ko te yàlla tax te ñaan ko mu teggil leen ko, déedéet, waaye dañuy fériféri rek ak a jàmbat fuñ toll ak di ko naqarlu fuñ toll. bu leen aw yiw dalee itam ñu am xéewal duñ ca sant yàlla, delloo ko yàlla, di ca dimbali nit ñi bu dee aw maanaam alal la, waaye dañuy fuuyoog moom lànk bañ caa joxe. yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu lañu mel. kon ñaari melo yooyu nga xam ne moom la yàlla wax ne noonu la nit mel, te mooy koo xam ne su ko aw tiis dalee muy jàmbat, bu ko aw yiw dëkkalee lu ci dimbale kenn, loolu ay melo yu baaxut. yàlla da koy wax ngir bëgg ñu moytandiku ko. am na xadis yu bari yu gën a firndeel aaya boobu. am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii ci nit ñi de mooy koo xam ne dafa nay ba noppi ëppal, koo xam ne bu amee du dimbalee. te jullit moom ni mu war a mel mooy daa war a digg doomu. digg doomu gi mooy lan? mooy bu ko aw tiis dalee, moo xam ñàkk la, moo xam feebar la, moo xam njàqare la, mu muñ ko, dellu ci yàlla xam ne moo ko teg, te ñaan ko mu teggil ko. su dee lu baax la, moo xam koom-koom la, moo xam ak wér la, moo xam mbégte la, mu sant ci yàlla te delloo xéwal googu ci yàlla, te itam
di ko ñaan mu sax tam ciy dimbali ñu ci war a dimbali ci génne àq yàlla ak àq nit ñi. loolu la yonent bi doon junj ba muy wax naan ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu lahu xayr in asaabathu sarra shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabathu sabara fa kaana xayran lahu. nee nit daal mooy ku ki gëm jullit mbiram dafa yéeme ndax moom mbiram yépp aw yiw la, ndax bu amee mbégte sant ci yàlla mu nekk aw yiw ci moom, su ko aw tiis dalee itam mu muñ ba day mu nekk aw yiw ci moom. kon jullit noonu la war a mel, kooku mooy ki digg doomu ki nga xam ne moom la yàlla bëgg. waaye bëggul koo xam ne bu ko aw tiis dalee muy jàmbat ba ñëpp yëg ko, boole soo ñàkk a gëm yàlla gu rëy, su amee xéewal itam mu saalit boole ceeg ñàkk a sant yàlla. yàlla bëggul kooku. kon mu ne kon doomu aadama dafa ëppal, ndax mooy koo xam ne bu ko ay dalee muy jàmbat, bu amee yiw nag fuuyoog moom fàtte yàlla. yàlla nag bi mu waxee loolu ba noppi nag mu ne nag loolu nag du ñëpp, am na ñoo xam ne bokkuñu ci. moo tax mu teg ci illal musalli, ba mu des jullikat ya, ba mu des ñay julli. ndax ñay julli moom julli ga mooy dëgëral seenu ngëm ba nga xam ne mooy tax ba ñuy sàmmoonteeg xàq yàlla ci bu leen mbégte dalee ak bu leen awtiis dalee. illal musallin lu ñuy julli, jullikat yi dëgg moom duñ mel noonu. kon loolu day wane ne melo yi mu njëkk a wax ñi gëmut yàlla ñoo koy melowoo ak ñi nga xam ne seen julli duñ ko matale. moo tax mu teg ci alladina hum ala salatihim daimun, te jullikat yooyu may wax mooy ñi nga xam ne dañuy sax ca julli ga. dañuy sax ca julli ga mooy duñ ko faat mukk, tey dañ koy def ci waxtoom, dara du dox seen diggante ak julli ga. lu ñu nekk ci liggéey bi, lu ñu nekk ci tukki, lu waxtaan wi neex lu jot gi bari lu xéewal yi bari di dox seen digganteeg di joxe julli googu. ndax dara du dox seen digganteeg jaamu yàlla, dara du dox seen digganteeg jaamu yàlla, comme na ko yàlla waxee ci beneen aaya doon tagg gaa yu baax yi. ay gaa yu baax di wax ne ñoom day rijaalun, ay góor lañ ñoo xam ne laa tulhiihim tijaara wala bay an zikrillah. nit dañ ñoo xam ne jaay ak jënd ak commerce du dox seen digganteeg yàlla. wa iqaami salaa, mbaa ñuy joxe julli, loolu du dox seen digganteeg julli. wa ita is zakka, du dox itam seen digganteeg génn azaka. ndax la tax ñu koy def mooy yaxaafuuna yawman tataxallabu fiihi al-quluubu wal absaar, dañoo ragal di bàyyi xel bis boo xam ne bu ñëwee ñëppay tiit. kon ñooñu ay góor lañu ak jigéen, maanaam ay julli lañu ak kuréel lañ ci doomu aadama yi ñoo xam ne ñoom dara du dox seen digganteeg jaamu yàlla, te jaamu yàlla googu li ci jiitu moom mooy julli. bi nga xamee ne kon mi ngi melal ab kuréel ci nit ñi, wane ne moom bokkuñ ci ñi nga xam ne ñoo alxalu, te mooy ñi ëppal. mu njëkk a wax seenu melo, te mooy ñi nga xam dañuy julli te sax ca. mu ne it wallazina mooy ña nga xam ne itam fii amwaalihim ci seen alal ya, nekk na ci seen alal ya xaqum maalum, àq juñu xam. àq juñu xam mooy àq jox dañ koy warlu ñoom, dañu am alal daal am luñ ci warlu. li tax mu ne maalum foofu mooy loolu dañ koo warlu ba mu dem ba nekk sax ba xaw a nuru sax farata ci ñoom, nga xam ne day mel ne daal ñoom la ñuy génne di ko dimbalee ay nit te yàlla rekk tax dañ ko jàppe muy farata. nga xam ne dafa mel ne ñañ koy jox seen xàq la, seen xàq jox dañ koo yayoo, nga xam ne soo forcé dañ leen ko war a jox. moo tax mu ne xaqum maalum. kon ñooñu itam daa bokk seen i jikko mooy seen alal dañ cay génnee ab lim di ko joxe ci yoonu yàlla di ci dimbali ay nit. nañ koy jox itam mooy lissaa'ili wal mahrum. as-saa'il mooy koo xam ne amut bay sàkku ndimbal di laaj. al mahrum nag ba tey mooy koo xam ne amut waaye nag rus naa laaj. kon ñooñu yàlla wax day gis seen alal di ko jox ku ñàkk di laaj mooy di sàkku ndimbal, waaye di ci dimbali itam koo xam ne xam nañ ne ñàkk na te aajo wane waaye nag munta laaj. wallazina ñooñu itam mooy ña nga xam ne yusaddiquuna bi yawmi diin, dañuy gëm
bis penc bu ñu waxee gëm gi lañ ca jublu mooy di ko bàyyi xel ndax ñu bari gëm nañ dekki waaye bàyyi xel ga nag fa lañ rawantee bàyyi xel bis penc mu wóor lan la lépp loo def danañ ko régler danañ ko xisaab ëllëg yawmal qiyaam ci bis boobee nga xam ne say jëf lu mu la nu mu lëjee rek noonu la sa taxawaay ca kanamu borom bi di gën a yàgge noonu la say kersa ak yeneen rusloo di gën a bare loolu nga koy bàyyi xel ngir bàyyi xel bis boobee bañ faa rus bañ faa yàgg loolu daa bokk ci melow jullit kon wala gën a yusaddiquuna bi yawmi diin mooy ñi nga xam dañuy bàyyi xel bis penc bis boobu yi nga xam ne moom mooy ñëw mooy bis boobu nga xam ci dañuy fay kenn ku nekk la nga defoon ndax ad diin yawmu diin mooy bisu fay ba walladina ñooñu itam mooy ña nga xam ne hum min azabi rabbihim mushfiquun min azabi rabbihim dañuy ragal lool seen bëggalum borom lu ñuy jaamu yàlla ak lu mu bari bari ak lu ñu moytandiku bàkkaar ak lu mu bari bari lu tee dañuy tiit dañuy jàq seen xel du dal mukk ndax xam ne moom yàlla sañ na lu ne te lu ko neex def loolu moo tax duñ naagu mukk ci mbugalum yàlla fu ñu toll dañuy tiit ak a jàq boole alxawfu wa rajaa mooy di góorgóor di jaamu yàlla yaakaar tuyaaba yàlla waaye nag yaakaar googu du tax ñu dema dem ba naagu ci mbugalum yàlla kon fu ñu toll dañuy ragal mbugalum yàlla di ko bàyyi xel la tax loolu moom mooy inna azaba rabbihim gayru ma'mun ndax seen mbugalum boroom moomu kat daa nekk loo xam ne moom kenn mënta garanté ne mën nga cee mucc ndax nit ki mën naa gëm sax yàlla di jaamu yàlla waaye mën naa dem ba yàqule ci dundam la qadarallah ba bokk ci ñiy dem safara kon nit li fay faatagul rek daanaka mën naa wax du xamagun fan lay mujj loolu moo tax ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla tàgg di wax seeni melo ñu nekk ñoo xam ne dañuy ragal mbugalum yàlla fu ñu toll ndax xam ne mbugalum yàlla kat xayru ma'mun mooy kenn mënta garanté sa bopp ma nga cee mucc loolu moo tax ñu ngi ciy daka jàpp ba léegi yàlla continué di wax melow ñooñu ma wallazina hum li furujihim xaafidun ñooñu itam mooy ña nga xam ne dañuy sàmm seeni awra ba duñ mooy yàlla duñu sëy mukk ak ku leen lewut duñ sëy illa ala azwajihim lu dul seeni soxna bu dee jigéen ñi itam duñ sëy kenn ku dul seen borom kër aw ma malakat aymaanuhum góor ñi duñ sëy ku dul seen soxna wala koo xam ne ñoo ko moom muy seeni jaam ndax te jamono ba jaam di am jaam bi nga moom lew na la moo sa soxnaa yam ci yow sañ ngaa séyeeg moom yàlla na nag ñii may wax de mooy ña nga xam ne dañu sàmm seeni awra ba duñu séyeeg kenn ku dul seeni soxna wala jaam yi nga xam ne ñoo leen moom fa innahum ña nga xam ne ñoom dañuy séyeeg seen soxna ak seeni jaam moom yam ca te duñ jàdd yoon duñ jaaloo fa innahum ñooñee moom xayru malumin kenn du leen yedd ca loola ndax la ñuy def dagan na nit ki buy sëy ak soxnaam day jaamu yàlla ci sëy ba benn saxaabi mas na ko laaj yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ndax dañuy am tuyaaba bu ñuy sëy ak suñu soxna mu ne ko waaw saxaabi bi ne ko loolu moom doy na waar di ñun ñi sëy ak suñu soxna di ci am bànneex ba noppi da ci am ak fay yonante bi ne ko waaw li tax nga ci am ak fay mooy soo ko defoon fu xaraam da nga ciy am bàkkaar kon nag gannaaw bàyyi nga lu xaraam loolu def ko fu dagan moo tax nga ciy am ak fay moo tax yàlla na ñey seeg seeni soxna te yam ca wala ñey seeg seeni borom kër te yam ca fa innahum xayru malumin ñooñu kenn du leen yedd kenn du leen ca mbugal waaye fa man ibtaga wara zalik képp ku sàkk lu bokkut ak loolu ku fi weesu loolu di seeg kenn ku la lewut fa ulaika humul aadun ñooñu mooy ñu jalgati ñooñu jéggi limite ba ñooy ña mbugal di tàbbi ci seen kaw walladina hum ñooñee may wax yàlla di lim ba léegi ne ñooñee may wax mooy ña nga xam ne raa'un li amanatihim wa ahdihim raa'un ñi ngay njëkk a wax ndax maanaam mën a gën a leer ci sa bopp kon walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un mooy ña nga xam ne dañuy sàmm ay ndénkaan di sàmm tam seeni dikk lépp luñ leen dénk moo xam am réew la moo xam ab quartier la moo xam ab mbooloo la moo xam ab dëkk la moo xam kees la wala alal lu mën a doon bu ñu leen ko dénkee danañ ko sàmm ba dara du ci sikk
te duñ ca luubal duñ ca jël luñ moomut duñ ko pasaree buñ diggee itam lañ digge dañ ko def lépp luñ digge danañ sàmmonteeg moom ba def ko nañ ko diggee. kon loolu ay melalu yu ama am solo yoo xam ne yàlla melal na ko aw nit. yàlla continue ba léegi ci melo yooyu nga xam ne mi ngi koy melal gaa yu baax yooyu muy wax mu ne walladina hum ñooñee may wax mooy ña nga xam ne itam bi shahadatihim qaimun su la neexee nga ne qaimun bi shahadatihim lépp lu ñuy seere dëgg lay nekk duñ seere mukk ay neen duñ seere mukk ay caaxaan lépp lu ñuy seere luñ xam lay doon te danañ ko mën a waat te itam duñ ca dellu ginnaaw mukk lu mu metti metti walladina hum ñooñe mooy ña nga xam ne itam ala salatihim yuxaafidun dañuy sàmmonteeg julli. foofu danañ fa seetlu ne yàlla bi muy lim melo gaa yu baax yi lam njëkk a tudd ca melo ya mooy julli ndax daa njëkk a wax ne alladina hum ala salatihim daimun waaye bi muy jeexal melo yi itam lim mujj wax mooy julli walladina hum ala salatihim yuxaafidun. foofu kon ñu fay dégg importance julli ak solo sum am ak fonk ko yàlla fonk ba tax mu tudd ko ñaari yoon. mu des nag ab laaj te mooy lan moo taxal diggante ala salatihim daimun ak ala salatihim yuxaafidun. fee daa wax ne ñoom dañuy sax ca julli ga fii mu ne dañuy sàmmonteeg julli gi. sax ca julli moom mooy di ko def ca waxtoom te bañ koo faat dara du dootee julli saa yu waxtu julli jotee farat da nga ko def loolu mooy daimun. yuxaafidun nag moom mooy dañuy matal julli ga ci tàmbalee ko ci am njàpp mu mat bu ñu julli itam danañ ko teelu kàbbar ya ak rukon ya ak sujjóot ya yépp danañ ko teelu def ko ndànk nañ ko war a defee loolu mooy yuxaafidun dañ koy defee nañ ko war a defee te itam duñ ko faat dañ koy def ci waxtu wa. kon yoo foofu yàlla tudd na fi lu mat juróom-ñetti melo yoo xam ne da koy tagge aw nit ginnaaw bi mu waxee doomu aadama dafa ëppal lu bari ci nit ñi dañoo ëppal mu ne nag ba mu des ñii borom melo yii ma tudd te mooy kuy saxal julli ba noppi alalam mu ci génne àq yàlla te mooy azaka waaye itam da ciy dimbali nit ñi te yàlla rek tax di ko di jox ñiy laaj ak ñi ñàkk te mënuñoo laaj. ñooñu itam mooy ñi nga xam dañuy gëm bis penc ba noppi di tiit seen bëggalum boroom ba noppi di sàmm seeni awra ba duñu moy ba noppi itam di sàmm seeni ndénkaan ak seen ay dig ba noppi itam lu ñuy seere day nekk dëgg ba noppi itam di sàmmonteeg julli. mu ne ulaayika ñii ma wax nag ñooñu ma wax jikko yi ma wax ñam nekk ca ñoom ñooy ña nga xam ne fii jannatin mukramun ñoom la yàlla terale aljana bu ëllëgee. kon gis nañu ne bi mu njëkkee wax tooñkat yi ak seenu fay ëllëg dikk na wax ñu ab kuréel ci jullit ñi ak seeni melo bi mu noppee itam mu wax ñu seenu fay te mooy aljanna nga xam ne yàlla da leen terale aljana ndax jikko yooyu nekkoon ci ñoom. kon yàlla nañu yàlla boole ca ñooña ñu taxaw fi ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci laaj ci topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jataayu tafsirul quraanil karim biñ baaxoo ànd ak yéen ajjuma ji jot ci waxtu wi. ñoo ngi woon ak yéen ci suratul maarij ci jataay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laayab fanweer ak juróom te mooy fi yàlla doon nettalee mbirum jullit ñi wax seeni melo ba jeexale ko na ñoom ñooy tàbbi àjjana. ginnaaw loolu nag yàlla dañoo nettali mbirum beneen kuréel bi. xam ngeen ne ci alxuraan yàlla dafa baaxoo fu mu tudde kuréel bu baax bi rek bu noppee tudd kuréel bu wan ba wax itam seeni melo ak seenu fay.
moo tax bi mu tuddee kuréel bi ñu baax ñi wax seeni melo ba noppi ak seenu fay mu toxoo ca di tudd nag beneen kuréel bi mu ne fama lilladina kafaru loolu ab laaj la boo xam ne laaju ku yéemu la li muy yéemu mooy mbirum yéefar yi ak seen jëf yi ñuy jëf mu tegtale ne ñii ñu sàggan lañu te it ñu réer lañu càggante googu nag ak réer googu nag ci la yàlla mel na ku ci yéemu ba tax muy laajte mel na kuy wax ne waaw yéefar yi moom lu leen dal lan moo tax mu wax loolu parce que dafa gis ñuy jëf-jëf joo xam ne daal jëf yi ku sàggan la ku réer la lan lañ doon jëf xibalaka muhtiin su la neexee nga ne muhtiin ak xibalak ñoom yéefar yooyu dañ daan gaawantu di dox bu gaaw di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al ihtaa suñ ko waxee mooy kuy dox bu gaaw ba noppi tàllal ak doxam di xool tam ca kanamam mel na ku fixé dara di ko xool yàlla na nag waaw yéefar yi moom lu doon dal ba ñuy gaawantu di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne koo xam dafay ñëw ngir jariñu te buñ ñëwee anil yamini wa anil shimali azin dañuy xool ndeyjoor ak càmmooñ ba noppi nag nekk ay mbooloo yu bari azin mooy ay mbooloo yu bari am na xadis sax bu koy firndeel boo xam ne muslim génnee na ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mas naa génn ci saxaaba yi mu gis leen ñu sàppe waaye nag ñu tàqalikoo lool yonente bi ne leen maa li araakum azin gis nga baatu azin la jëfandikoo foofu lan moo tax ma gis leen ngeen nekk ay mbooloo yu tàqalikoo daan ne leen ndax du ngeen sàppe comme ni malaaka yi sàppee ci seen kanamu boroom saxaaba yi ne ko nan la malaaka yi sàppee mu ne leen ñoom day dañuy mottali sàpp su njëkk si ba noppi doo ko sof seneen sàpp ci ginnaaw ba noppi dañuy taxaw sësaloo waaye duñ soree duñ tàqalikoo kon azin foofu mooy mbooloo yoo xam dañuy tasaaroo laay bi am na ci boroom xam-xami tafsir ñoo xam ne wax nañ sababu nuzul bi mooy li taxoon aaya bi wàcc te mooy mushrikuun yi mooy bokkalekat yàlla yi dañ daan dajaloo ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di njëkkante di dem ci moom di déglu li muy wax waaye nag déglu ga lañ ci jubloon moom mooy boo xamee ba àggal ñu weddi ko ba noppi di ko ñaawal ak itam di ko reetaan nga xam ne àggoon nañ ci di wax ne ñii nga xam ne ñoo topp yonente bi daal di tudd seen bopp ay jullit ñoom day buñ duggee àjjana ñun ñëpp dana dugg àjjana ndax nit ñi ak niñ xeeboo nii bala ñu dugg àjjana ñoom sax ñun ñi ñooy njëkk dugg àjjana ba noppi ba loolu amee nag ci la yàlla wàcce aaya bi na ngir yeddi leen daana yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa ma lilladina kafaru qibalaka mu'tihin lu tax ci yéefar yi di gaaw di ñëw ci yow te li tax ñu koy def mooy ngir ñaaw la rek buñ ñëwee ba agsi ci yow anil yamini wa anil shimali azin ñu nekk ay mbooloo yu tàqalikoo ba noppi di xool penkook soowu ndeyjoor ak càmmooñ ba noppi itam di la ñaawal ñoom de seen mbirum ku réer la te mbirum ku gàtt xel la te itam mbirum ku sàggan la mu teg ci ayatamau kullu mri'in minhum ay yudxala jannata naim foofu itam dafa andi beneen laaj boo xam ne moom laaju kuy weddi la kuy dàq li muy laaj la mu ne ndax yéefar yi kenn ku nekk ci ñoom day xemmeem dugg àjjana ndax ñoom daal dañoo jàpp ne ñoom rek ñooy dugg àjjana foofu gis nga mu ne kullu mri'in maanaam kenn ku nekk ci ñoom ngir wane ne daal kenn ku nekk ci ñoom dafa xër lool ba jàpp ne moom kese mooy dugg àjjana kenn ku nekk ci ñoom dafa xër lool ba noppi itam naagu bu ànd ak waru lool ak réer jàpp ne moom dong moom mooy tàbbi àjjana moo tax waxut ñoom ñëpp dañoo jàpp ne dugg àjjana waaye dana kenn ku nekk ci ñoom dafa jàpp ne tàbbi àjjana
bi yàlla waxee loolu ba noppi nag nga xam ne ab laaj boo xam ne laaj buy dàq la di wane ne loolu amut mu gën koo firndeel te loolu amut mu teg ci kàllaa bu ko yàlla waxee rek mi ngi xuppee te mi ngi dàq la ko jiitu woon kon mu ne kàllaa mukk ci àdduna loolu du am de yéefar yooyu di njëkkante di dem ci kanamu yonente bi di tasaaroo maanaam di def ay mbooloo te dara taxu ñu def ko lu may ngir ñaawal ko rek ak di ko reetaan ba noppi nag ànd ak naagu gu mat sëkk jàpp na ñoom dong ngay tàbbi àjjana kàllaa mukk ci àdduna duñ tàbbi àjjana de loolu ñu jàpp amut ndax inna xalaqnaahum mimma yaalamuun ñoom ñooñu dama leen a bind ca la nga xam ne ñoom xam nañ ko te mooy ak doyati li tax mu wax loolu itam moom mooy yéefar yi xeebaate gi ñu doon def di xeeb jullit ñi ak di ndamu ci seen kaw ànd ak naagu yàlla ne nag réy réy koo ngeen di def ci kanamu jullit ñi nag ak xeeb doo ngeen leen xeeb yéen leen gën a xeebu ndax bu ngeen xalaatee seen cosaan ak fa ngeen jógee ak ci leen yàlla bind da ngeen xam ne yéen ñu xeebu ngeen te itam nit li muy gën a moroom moom mooy ragal yàlla ak gëm ko te yéen gëmu leen yàlla ragalu leen ko kon yéen yàlla dina bind ngeen ñu doyadi su ngeen nekkoon ay jullit moom ngeen mujj nekk ñu tedd waaye comme nekku leen ko kon yéen da ngeen mujj nekk ñu suufe ñu xeebu loolu yàlla wax na ci alxuraan ci beneen béréb sax fi muy wax naan dama bind doomu aadama ci bindin ba gën a rafet waaye ginnaaw ba am ci nit ñi ñoo xam dañu dem ba dem suufee ba gën a suufe ñu way suufee su ma radnahu asfala saafiliin moo tax mu ne ñooñu jàpp ne ñoom rekkee tàbbi àjjana kàllaa loolu amut ndax inna xalaqnaahum mimma yaalamuun bind naa leen ca la nga xam ne ñoom xam nañ ko te mooy ak doyed ak ak xeeb bi loolu jàllee nag moom yàlla mu teg ci nag giñ mu teg ci giñ ne fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna la qadiruun fala uqsimu li muy tekk foofu mooy man yàlla maa ngi giñ day mel ne day dàq li amoon ba noppi fala leen jàpp amut donc nga nag uqsimu maa ngi giñ bi rabbil mashariq wal magharibi ci yàlla mi nga xam ne mooy borom penku yi di borom sow yi foofu gis nga ne mashariq ak magharib la wax muy ay penku yu bari ak ay sow yu bari li tax mu wax ay penku yu bari ak ay sow yu bari mooy ndax bisi at mi wala bisi adduna yëpp rek bis bu nekk ak penktal jantam bis bu nekk ak sowul jantam kon yooyu day mujj nekk yu bari wax na ci alquran ci beneen béréb itam ci suratul rahman ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom ñaari penkte yi di ñaari sowukaay yi foofu itam mi ngi ci jublu penku jant ci jamonoy chita mooy jamonoy sedd ak penku jant bi ci jamonoy sayf mooy jamonoy tàngoor ak soow jant ci jamonoy tàngoor ak jamonoy sedd ba tey wax na ci suratul muzammil ne rabbul mashriqi wal maghribi foofu dañuy gis ne mashriq ak maghrib da ko def muy benn ba tey mu jublu ci kon ne adduna bi daal bépp dafa am benn mashriq te mooy fu jant bi fenke ak benn maghrib te mooy fu jant bi sowe kon yooyu yëpp lu mën a nekk la moom yàlla mu ne nag man yàlla maa ngi gën ci yàlla moomu nga xam ne mooy borom penki tey di borom sowukaay yi ne inna la qadirun ñun yàlla day man nañ lii may bëgg a wax am nañ kàttanu man koo def li mu am kàttanu man koo def lan la mooy ala an nubaddila xayran minhum mooy nit ñii fi nekk lànk bañ ñoo gëm te di ñu bokkaale suñu neexee ñun yàlla am nañu kàttanu mën leen a soppi mën na leen a soppi ci ñaari anam benn ñu jële leen fi andi fi ñeneen ñoo xam dañuy gëm wala boog ñoom ci seen jëmm yi ñu soppi leen def leen ñuy ñeneen nit ñoo xam dañuy gëm wala nu badila xayran minhum wa ma nahdu bi masbuqin te ñun buñ yàlla bu ñuy def loolu kenn duñu not duñu tële ci loolu wa ma nahdu bi masbuqin mooy duñu tële bu ñuy def loolu wala boog lottuñu ci def loolu te laaya bi am na yeneen laaya yoo xam ne niroo naag moom lool
lu mel ne fa muy waxee naan yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu wal ganiyul hamid in yasha yuzhibkum wa yati bi xalqin jadid wa ma dalika ala allahi bi aziz. wax na ci beneen aaya itam ne wa in tatawallaw yastabdil qawman gayrakum thumma la yakunu amsalukum. kon yàlla wane na ci alquran ci béréb yu bari ne bu ko neexoon mu soppi nit ñi koy moy di ko weddi jële leen fi andi fi ñeneen nit. loolu nag li tax ma koy wax mooy xupp yéefar yi ak wan leen ne kàttanug yàlla yemul fenn, kàttanug yàlla yemul fenn. kon nag ku toll noonu am kàttan gu toll noonu bind ni mu jafee mu bind ay nit ñu weddi ko ba noppi itam nag mu wane nag am na kàttanug bu ko neexoon soppi leen bind ñeneen te jële fi ñii. ko toll noonu réye noonu amee noonu kàttan kenn waru koo may lu wax dañ ko war a gëm dañ ko war a topp. kon xupp leen la ci jublu. bi mu leen xuppee ba noppi nag mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa zarhum yaxuudu wa yalabu. yow yonente bi ñii di la ñaawal te nanguwuñ laa gëm baleen bàyyi leen rek ñuy wér ci seen wax yu amul njariñ yooyu wax yu bari yooyu ñuy wax te amul njariñ. alxawdu mooy wax ju bari joo xam ne amul njariñ. wa yalabu moo ñuy fo itam mooy di jëf ju amul njariñ. kon yàlla ne yonente bi yéefar yooyu di la ñaawal ak mokke bàyyi leen rek ñuy wax ju amul njariñ ak di jëf ju amul njariñ xatta yulaaqu yawmahum ba keroog ñuy dajeeg seen bis ba mooy bis ba ñuy faatu wala boog yawmal qiyaam seen bis mooy yawmal qiyaam mooy bis ba ñuy dekki. yawmal qiyaam nga xam ne alladi yuadun mooy bis bañ leen dig nga xam ne yàgg na leen koo wax waaye ñoom nanguñu koo gëm. bis boobu bu ñëwee yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraa mooy bis ba nga xam ne ci lañuy génn ci seen xabru yi. al ajdaas mooy ay xabru. bis ba ñuy génn ci seen xabru yi ba noppi nekk siraa ñuy gaawtu di dox bu gaaw ka annahum ila nusubin yufiduun comme nañ daan dox yu gaaw di dem ci seen xiram ya. nusub mooy ay xiram. ñoom dañ daan génn seeni kër di dem di jaamu ay xiram te buñ daan dem dañ daan gaawtu. yàlla ne doonte bi nag ñii di la ñaawal muñal leen rek ba ñu dekk yawmal qiyaam di dox bu gaaw génn ci seen xabru ya di dem ca bis ba ñu leen àttee comme nañ daan gaawtoo buñ daan dem ci seen xiram ya ka annahum ila nusubin yufiduun. su boobaa nag dañuy nekk xaashi'atan absaaruhum seen bër yi dañ koy sëgg ci suuf seen kanam yi dañuy sëgg ci suuf ndax rus. dañuy dekki duñu mën a xool sax ci kaw ndax rus. ba noppi itam tarhaquhum zilla toroxte moo leen muur seen kanam yi dafay triste lool ba noppi itam ñu torox lool ànd ko doyadi ndax dekki nañ xam ne torox nañ ndax gëmuñu woon yàlla ba faatu ca kéefar googee ba dekki nag war a dajeeg seenu fay. dekki itam gis yawmal xiyaam ga ñu nan dikk ñu koy weddi ñu gis ko léegi mu leen naññi moo tax dañuy dekki xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum zilla seeni bët dañ koy sëgg ci suuf ndax kersa ba noppi itam toroxte moo leen ni muur ak kanam yu triste. zalika al yawm allazi kaanu yu'adoon boobee bis mooy bis ba nga xam ne moom laa leen doon dikk man yàlla. te waxoon naa ko ca tàmbalewu saar wa ndax waxoon naa ne sa'ala saa'ilun bi azabin waaqi' kon mbugal la moo xam ne waxoon naa ne waaqi' luy xew la te danañ dem ba gis ko mu leen ne nañ. kon gis nga ne yàlla tàmbalee na saar wi muy suratul Maarij ji ci saxal na yawmal qiyaam lu am la lu wér la waaye itam mu jeexale saar wi itam ci ne yawmal qiyaam boobu itam lu am la lu wér la. kon fii de suratul Maarij ji yam ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci saar wi ci topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.